أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñëwati rek ci téere bi di taqdisul ashxaas fil fikri suufi docteur Mouhammad Ahmad Lo taalif ko ca avant muy nekk docteur. muy téere boo xam ne nag moom ba mu koy def daf ko doon def ngir ŋàññi tasawuf, ngir wone ne tasawuf lu bon la, méngoowul ak timit yoonu mag ñu baax ñi, te kenn waru caa nekk itam lu dul nga yëg ne yaa ngi ci lu ñaaw, yaa ngi ci ay biddaa, nga buddeeku ci neen ca lu mu gën a gaawee dellu ci li mu tuddee moom sunna ak yoonu salafu saalix. ci noonu la doon doxe ci biir téere bi yépp, fi mu tàmbalee ba fi mu jeexee. moo tax comme ŋàññe ko tax a jóg nag, amul fenn ci biir téere bi foo xam ne daf caa cité am ñu mu cité ci tasawuf daal di dal seen kaw, am ñu mu génnee ci wax ji. loolu amu ci. maanaam ñépp benn wax rek lay wax, moo di ne suufiyanke yi nangam, suufiyanke yi nangam, nga xam ne amul kuñ naan kii moom mooy ku set ki ci suufiyanke wala kii moo jaar ci yoon. ndax ña nga gën a fonk jàpp ne ñoo gën a tegu ñëpp ci yoon ñooñu lay gàll ay gëm-gëm yu bon a bon daan ne moom lañ doon gëm, moom lañ doon doxee. léeg-léeg sax mu ñëw ci ñu mujj ñi nga xam ne daanaka ku xool xam leen, ku liir seeni téere xam leen, ñooñu it da leen di gàll yeneen i gëm-gëm yu bon itam. nga xam ne la tàmbalee ca kaw ca tasawuf ba fii mu yem nii amul kenn ku mu génnee ci saaga yi, amul kenn ku mu génnee ci ŋàññi gi mu leen di ŋàññi, ak li muy wone ne tasawuf fa mu tàmbalee ba fi mu jeexee minal ërifi ilal yaa amul lu ci baax. kooku nag la ñuy ñëwaat ci téeréem nag comme ni ñu ko tàmm defee saa su nekk, di ci génnee saa su nekk ñu mën cee génneem am mbalit mu dul jeex, am mbalit. ñu ñëw tey nag ci fi nga xam ne moom la taalibeem bii nga xam ne daanaka xamul fenn fu muy taxaw ci mbir mi, muy sëriñ Omar Mbaye. daanaka yàlla ka yàlla gindi te jàppale ko lool, ndax xam naa ne ku bëgg xam-xam la, ku bëgg ak njub la, waaye xamul fu loola féete yooyu mu bëgg noona, dafa xamul fu mu féete moom. waaw ndax dimbali boroom xam-xam bu bind bokk na ca sooy wax ngay dëgëral ne li mu wax dëgg la, c'est-à-dire nga koy dëgëralee lan, bu nee dafa dellu ca téere sàngam nga fexee dellu ca téere sàngam, yow indil ko gaa yi ne leen gis ngeen mi ngi nii du sos, lii mu wax nii fii la ko delloo, delluwaay baa ngi nii, delluwaay bii sax boo ca mënee indi yeneen idaafaat, yeneen yokk-yokk nga indi ko. loolu mooy dimbali boroom xam-xam. waaye boroom xam-xam kenn du ko dimbalee erreur bu mu def nga jël erreur ba firi ko ci wolof. loolu mooy jëmmi kooku mooy jëmmi toroxal nit, jëmmi gàcceel sab sëriñ. mooy lépp lu mu wax ci arab nga xam ne erreur bu rëy rëy lay doon, nga waroon ko nëbbal, nga koy firi ci wolof nag, su ko defee ñëpp di ko dégg. am na ñu koy dégg itam te duñu xam lu xew, mu leer na la ne am na ñuy jël sa wax jooja di indi erreur ya ca nekk, te erreur yañ ci indi yow doo defaat beneen audio ba tontu leen ñoom, wala nga wax lenn ca lañu wax, te lañu wax mënoo ko dindi, ndax la nga deful loolu la ñuy def. moo di ne masdar ba sëriñ ba jàppandu woon booba la ñuy indi teg ko ci digg mbooloo mi ni leen xool leen. su ko defee nga weeru yow mi doon jéem a défendre téere bi, sa sëriñ bi nga doon jéem a défendre daati weeru tamit ci digg mbedd bi. loolu jàpp naa ne du jàppale sëriñ bi dara. te gëw ma ne bu sëriñ bi yëgoon loolu dana d'accord Omar Mbaye mii di continuer lii muy def. dana d'accord Omar Mbaye mii di continuer lii muy def. ñu dugg nag directement ci li nga xam ne moom la
moom la doon wàccee ñu jubloo ci tamit maanaam tontu sëriñ ba ci boppam ndax Omar Mbaye amul fikr ci bopp bi ci boppam amul xalaat bu ci nekk boo xam ne moom la ñuy diraasa ñun li ñuy diraasa mooy la nga xam ne moom la sëriñam wax. taqdiisul ashxaas juzu bu njëkk bi page 478 mi ngi woon ci xamle xulul ak ittihaad ak waxdatu wujud di indi misaalu gaa yi ni ñu ko gëmee lu mu indi ñu dajji tey ñu ngi toll fii nag mu indi benn borom xam-xam boo xam ne maanaam mën nañoo wax ne mufakkir muasir la maanaam boroom xam-xam bu am la nii ci jamono c'est-à-dire du ko yàgg muy docteur Moustapha Mahmoud Moustapha Mahmoud moomu muy indi nag daf koy tuumaal benn gëm-gëm boo xam ne moom la tuddee xulul Moustapha Mahmoud moom mi ngi faatu 2009 bii weesu 2009 31 octobre 2009 mu wax moom borom téere bi borom taqdisul ashxaas xafidahu llahu wa raa comme ni ko gaa yi bëggee mu wax ne yaqulu docteur Moustapha Mahmoud nee na mu def bayna qawsayn daal ne wa huwa moom Moustapha Mahmoud mufakkirun suufi benn xalaatkatu suufiyanke la xululiyun maanaam koo xam ne ku ñu askane la ci xulul ci wax ci maanaam ci gëm-gëmu xulul mooy gëm ne yàlla dafa wàcc ci jëmmam wala yàlla dafa wàcc ci yeneen jëmm mufakkirun suufiyun xululiyun jald nag buñ ko waxee mooy koo xam ne ku dëgër ci gëm-gëm boobu nga xam ne fi mu toll nii buñ ko doon rendeek paaka du bàyyi gëm-gëm bi maanaam dafa gëm xulul moom Moustapha Mahmoud gëm goo xam ne boo ko doon rendi loolu lay gëmaale nangu na ko ci rey ku ci dëgër la ku ci dëgër mu ne Moustapha Mahmoud moomu moo wax lii ne wa mimma tarwihi al ahadithu fi al akhirati an allaha yajma'u an-nasa ويظهر لهم فينكرونه يظهر لكل أمة بصورة لا تعرفها فتنكره فيعود فيظهر لكل أمة بصورة التي عبدوه عليها في الأرض فيسجد الكل فيعود فيظهر لهم فيما لا يخطر على بالهم من الصور والأشكال مما يدهش ويبهر ليعلمهم أنه من وراء كل صور ومن وراء كل شيء وأنه ليس أي شيء mu ne bokk na ci li nga xam ne moom la ahadis yi di wax Moustapha Mahmoud mooy wax mu ne bokk na ci li ahadis yi di nettali ci àllaaxira bi def ci ay rëdd teeku bokk na ci li nga xam ne xadis yi danañ ko riwaaya mu jëm ci wàllum alaaxira mu ne yàlla subhaanahu wa taala dana dajale jaam ñi yowmal xiyaam mu feeñu leen su leen feeñoo daf leeni feeñu ci anam goo xam ne wala ci image boo xam ne ñoom xame wuñ ko ci wala mënuñu ko ci xam su boobaa ñu weddi ne kii ñu feeñu du yàlla mu daat leen di feeñuwaat ci anam goo xam ne ñoom xam nañu ko ci wala ci anam gi ñu ko jaamoo moom yàlla ci kaw suuf su ko defee ñu sujjootal ko ñoom ñépp mu feeñu leen nag ci anam goo xam ne wala ci mbir yoo xam ne xel daju ko ci ay image yoo xam ne dana yóbbu seenum xel ngir mu won leen ne man yàlla subhanahu wa taala yii ma leen feeñu yépp moo xam yi ngeen nangu ak yi ngeen contre ne bii du yàlla yooyu yépp man maa nekk ca gannaaw suwar yooyu maanaam suwar yooyu yépp yàlla moo ca feeñu jaam ña waaye nag ca àllaaxira la de
mu ne moo nekk ci gannaaw lépp mbir yooyu waaye nag wa annahu laysa ay shay waaye du benn mbir ci mbir yooyu itam maanaam moo nekk ca gannaaw yooya moo la feeñoo ca loola waaye moom jëmmam ji moom yàlla ak loola mu la feeñoo bokkuñu dara laysa ay shay fii nag Omar Mbaye wax na fi ba xotteeku ci garaawal ko ak réyal ko waaye docteur itam wax na ci wax ju bare bare docteur moo wax ne hada alladi yuqarriruhu huwa alxululu alaam mu ne lii waa ji bëgg a saxal fii te waa ji li mu wax xadis la de waaye docteur ne lim bëgg a saxal lii la ñuy tuddee alxululul aam xululul aam jëloon nañ ko ca bind yu njëkk ya mooy gëm ne yàlla dafa wàcc ci yépp ci mbir yépp gëm ne yàlla dafa wàcc ci mbir yépp wala ci place yépp loolu la ñuy tuddee xululul aam te moo xoon ne jahmi yi ñoom ñoo ko nee na loolu la Moustapha Mahmoud di saxal tey moom Ahmed Lo mi ngi waxoon ci juz bu njëkk bi ca la ñu jàngoon ca fan yële ci page 462 mu waxoon ne alxululul aam mooy qawlul jahmiya wa man naxa naxwahum min al ashaira alladina yaquluuna inna allaha bi daatihi fi kulli makaan nee na loolu mooy xululul aam lu mel noonu nag moom la waa ji di woote fii maanaam moom la Moustapha Mahmoud di woote fii ci fii ñu taxaw nii nan la ko ci woote ma adri xawma mu ne fa inna maanaahu anna allaha taala an dalika anna allaha naka yàlla yadharu li kulli ahadin fi surati macbudihi maanaam mu ne maanaay waxam ji mooy te loolu maanaam kenn moom dafa war a wax ne li ma déggee ci waxu waa ji waaye moom mooy dogu ne lii mooy maanaa bi maanaam lii Moustapha Mahmoud wax lii rek la maanaa ji mooy yàlla dafay feeñ ku nekk yàlla dalay feeñu ca suura bi nga xam ne moom suurab la nga doon jaamu yow loolu la yàlla di feeñu maanaam dégg-dégg bi ana kan ci ñun moom moo ci mën a déggee loolu amu ci maanaam Moustapha Mahmoud daf ne yàlla dana dajale jaam ñëpp daal di leen di feeñu waxul ci benn suura la leen di feeñu daf leen di feeñu ci suura boo duñ ko xam ci suura boo xam ne xamuñu ko ñu daati bañ mu feeñu leen ci suura bi nga xam ne abaduhu ci lañ ko doon jaamu moom yàlla melokaan wi ñu ko doon jaamoo ñoom jaam ñi ci la leen di feeñu ñu door a d'accord te loolu xadis la te moom Moustapha Mahmoud ci xadis booba la sukkandiku te xadis booba moom dana ko indi waaye lu tax moom Ahmed Lo mu déggee ci ne li Mahmoud bëgg a wax mooy yàlla dafay feeñu nit ku nekk wala ku nekk yàlla dalay feeñu ci image yu la nga doon jaamu maanaam su fekk da nga doon jaamu xeer pour nga nangu ne yàllaa ngi nii faw yàlla feeñu la ci xeer su fekk da nga doon jaamu xërëm pour nga nangu ne yàllaa ngi nii faaw dalay fekk demaam dalay feeñu ci xërëm gis nga mu ne fa yadharu li ubbaadil asnaami fi shakli asnaamihim ñi doon jaamu xërëm yàlla daf leen di feeñu ci melokaanu seen xërëm ya te lii Moustapha Mahmoud loolu nekkul ci téere bi maanaam loolu nekkul ci waxam ji te danañ dem ci waxu Moustapha Mahmoud léegi ngeen xam ne kii li muy wax nii moom waxi boppam la dara da cee jegewul sax mbir mi te lim ko tuumaal te mooy tuumaal ko xulul téere bi mu dellu téere boobu dafa ñëw ngir dajji xulul googu danañ ci dem léegi nañ àggale waxam ji mu ne fa yadharu li ubbaadil asnaami fi shakli asnaamihim Ahmed Lo mooy firi waxu jàmbur ja waxu Moustapha Mahmoud mu ne Moustapha Mahmoud lim bëggoon a wax mooy yàlla ñiy jaamu xërëm yàlla pour ñoom ñu d'accord ne yàlla la ñuy waxal nii wala yàlla leen feeñu yàlla def leen feeñu ci xërëm ya maanaam ci melokaanu xërëm su ko defee ñu mën koo gëm wali ubbaadi naari fi suurati niiraanihim ñi doon jaamu safara yàlla def leen feeñu ci image yu safara image yu tàkk-tàkk ci la leen yàlla feeñu pour ñu mën a nangu ne yàlla la wali ubbaadil baqari wal bashar ñi doon jaamu
ñi doon jaamu ay nag ak ay nit da leeni feeñu fii shaklil ujuli wa darawish da leeni feeñu ci ay melokaanu yëkk ak ay dof nit ñu dese li annahu min wara'i kulli suwar ndax moom yàlla moo nekk ca gannaaw suwar yooyu yépp dégg nga de wa min wara'i kulli shay te moo nekk ci gannaaw mbir yooyu yépp mbir mu nekk yàlla moo nekk ca gannaawam yii mu ci indi yépp amul relation ak wax ji nii te danañ ci dem léegi nii mu ne li gën a garaaw nag mu ne wa qawluhu waxam ji mu wax moom Moustapha Mahmoud ne laysa ay shay maanaam du benn mbir du dara comme ni ko Omar Bay waxee du dara daal ne subhanallah yàlla du dara nangam ak nangam garaaw la yooyu wax ji Ahmed Lo wax moo gën a garaaw li mu njëkkoon a wax sax mu ne wax ji Moustapha Mahmoud wax ne laysa ay shay loolu dafa dëgëral madhabu Moustapha Mahmoud moomu ci xulul léegi nan la ko dëgëralee fii man comprendre ma ko yàlla bu fekkee dañ ne laysa ay shay du dara ci mbir yooyu loolu mooy lan yaani man xaw ma lum jubloo wax ci loolu saraxatan waaye lii mu wax nii moom Ahmed Lo li la ca njëkk mooy li mu tuumaal ne أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñëwati rek ci téere bi di taqdisul ashxaas fil fikri suufi docteur Mouhammad Ahmed Lo taalif ko ca avant muy nekk docteur muy téere boo xam ne nag moom ba mu koy def daf ko doon def ngir ŋàññi tasawuf ngir wone ne tasawuf lu bon la méngoowul ak timit yoonu mag ñu baax ñi te kenn waru caa nekk itam lu dul nga yëg ne yaa ngi ci lu ñaaw yaa ngi ci ay biddaa nga buddeeku ci neen ca lu mu gën a gaawee dellu ci li mu tuddee moom sunna ak yoonu salafu saalih ci noonu la doon doxe ci biir téere bi yépp fi mu tàmbalee ba fi mu jeexee moo tax comme ŋàññe ko tax a jóg nag amul fenn ci biir téere bi foo xam ne daf caa cité am ñu mu cité ci tasawuf daal di dal seen kaw am ñu mu génnee ci wax ji loolu amu ci maanaam ñépp benn wax rek lay wax moo di ne suufiyanke yi nangam nga xam ne amul kuñ naan kii moom mooy ku set ki ci suufiyanke wala kii moo jaar ci yoon ndax ña nga gën a fonk jàpp ne ñoo gën a tegu ñépp ci yoon ñooñu lay gàll ay gëm-gëm yu bon daan ne moom lañ doon gëm moom lañ doon doxee léeg-léeg sax mu ñëw ci ñu mujj ñi nga xam ne daanaka ku xool xam leen ku liir seeni téere xam leen ñoo ñit da leen di gàll yeneen i gëm-gëm yu bon itam nga xam ne la tàmbalee ca kaw ca tasawuf ba fii mu yem nii amul kenn ku mu génnee ci saaga yi amul kenn ku mu génnee ci ŋàññi gi mu leen di ŋàññi ak li muy wone ne tasawuf fa mu tàmbalee ba fi mu jeexee minal ërifi ilal yaa amul lu ci baax kooku nag la ñuy ñëwaat ci téeréem nag comme ni ñu ko tàmma defee saa su nekk di ci génnee saa su nekk ñu mën cee génneem am mbalit mu dul jeex am mbalit ñu ñëw tey nag ci fi nga xam ne moom la taalibeem bii nga xam ne daanaka xamul fenn fu muy taxaw ci mbir mi muy sëriñ Omar Mbay daanaka yàlla ka yàlla gindi te jàppale ko lool ndax xam naa ne ku bëgg xam-xam la ku bëgg ak njub la waaye xamul fu loola féete yooyu mu bëgg noona dafa xamul fu mu féete moom waaw ndax dimbali boroom xam-xam bu bind bokk na ca sooy wax ngay dëgëral ne li mu wax dëgg la c'est-à-dire nga koy dëgëralee lan bu nee dafa dellu ca téere sàngam nga fexee dellu ca téere sàngam yow indil ko gaa yi ne leen gis ngeen mi ngi nii du sos lii mu wax nii fii la ko delluwaay baa ngi nii
delluwaay bii sax boo ca mënee indi yeneen idaafaat yeneen yokk-yokk nga indi ko loolu mooy dimbali boroom xam-xam waaye boroom xam-xam kenn du ko dimbalee erreur bu mu def nga jël erreur ba firi ko ci wolof loolu mooy jëmmi kooku mooy jëmmi toroxal nit jëmmi gàcceel sab sëriñ mooy lépp lu mu wax ci arab nga xam ne erreur bu rëy rëy lay doon nga waroon ko koo nëbbal nga koy firi ci wolof nag su ko defee ñëpp di ko dégg am na ñu koy dégg itam te duñu xam lu xew mu leer na la ne am na ñuy jël sa wax jooja di indi erreur ya ca nekk te erreur yañ ci indi yow doo defaat beneen audio ba tontu leen ñoom wala nga wax lenn ca lañu wax te lañu wax mënoo ko dindi ndax la nga deful loolu lañuy def moo di ne masdar ba sëriñ ba jàppandu woon booba la ñuy indi teg ko ci digg mbooloo mi ni leen xool leen su ko defee nga weeru yow mi doon jéem a défendre téere bi sa sëriñ bi nga doon jéem a défendre daati weeru tamit ci digg mbedd bi loolu jàpp naa ne du jàppale sëriñ bi dara te gëw ma ne bu sëriñ bi yëgoon loolu dana d'accord Omar Mbaye mii di continuer lii muy def dana d'accord Omar Mbaye mii di continuer lii muy def ñu dugg nag directement ci li nga xam ne moom la doon wàccee ñu jubloo ci tamit maanaam tontu sëriñ bi ci boppam ndax Omar Mbaye amul fikr ci bopp bi ci boppam amul xalaat bu ci nekk boo xam ne moom la ñuy diraasa ñun li ñuy diraasa mooy la nga xam ne moom la sëriñam wax taqdiisul ashxaas juzu bu njëkk bi page 478 mi ngi woon ci xamle xulul ak ittihaad ak waxdatu wujud di indi misaalu gaa yi ni ñu ko gëmee lu mu indi ñu dajji tey ñu ngi toll fii nag mu indi benn borom xam-xam boo xam ne maanaam mën nañoo wax ne mufakkir muasir la maanaam boroom xam-xam bu am la nii ci jamono c'est-à-dire du ko yàgg muy docteur Moustapha Mahmoud Moustapha Mahmoud moomu muy indi nag daf koy tuumaal benn gëm-gëm boo xam ne moom la tuddee xulul Moustapha Mahmoud moom mi ngi faatu 2009 bii weesu 2009 31 octobre 2009 mu wax moom borom téere bi borom taqdisul ashxaas xafidahu llahu wa raa comme ni ko gaa yi bëggee mu wax ne yaqulu docteur Moustapha Mahmoud nee na mu def bayna qawsayn daal ne wa huwa moom Moustapha Mahmoud mufakkirun suufi benn xalaatkatu suufiyanke la xululiyun maanaam koo xam ne ku ñu askane la ci xulul ci wax ci maanaam ci gëm-gëmu xulul mooy gëm ne yàlla dafa wàcc ci jëmmam wala yàlla dafa wàcc ci yeneen jëmm mufakkirun suufiyun xululiyun jald nag buñ ko waxee mooy koo xam ne ku dëgër ci gëm-gëm boobu nga xam ne fi mu toll nii buñ ko doon rendeek paaka du bàyyi gëm-gëm bi maanaam dafa gëm xulul moom Moustapha Mahmoud gëm goo xam ne boo ko doon rendi loolu lay gëmaale nangu na ko ci rey ku ci dëgër la ku ci dëgër mu ne Moustapha Mahmoud moomu moo wax